barkeb borom Tuuba alhamdulillahi ki may xamal bu wér ta di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam alhamdulillahi ki may xamal bu wér ta di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecci tey ay fas-fasam koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam lu ku xam day taxa xam loo ku xam day dolli xam te li ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jëriñu fi ak fanu jëm bismillahi rahmani rahim réew mi na ngeen yeewu gaaw te kay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar réew mi na ngeen yeewu gaaw te kay ci lu bar jëm ca bis bu mag ba nekk weeru safar jugal sa jug jot na te fàtte saw na xar bis bu mag ba ñëw na moo di weeru safar ahmadu nee na màggalay fal sun na xar ci sunu xol ak sunu kër weeru safar màggal gi moo waral murit fàtte na xar wa sababoon tukeem ba fii sëhri safar bu demutoon wallahi kon dara duñu jar ñuy yées ci dun bi buñ goree fonku safar moonu mosal suusa ki jar bu du ko nag moom bis bu set nuy mosu yar nan santati borom Tuuba bu wér te sax ci sopp ko te koy fonkal safar xol bu ko sopp booba xol du yëg na xar laaj ko ñu jëf tuuti ca bis ba fii safar ñu xiba jeexal xol ba fees ak mbégte far borom Tuuba képp ko am njërul di wër ku munta am ganaar di wut gileem di tër borom Tuuba ko jar di sant bay sabar tegoolu diis loo attunul ba yori bor borom Tuuba di ko jar man du ma nar nan jéem a góorgóorlu te jéem a dooni gor gore di mooy def la nga man 18 safar wala nga jiital leen door cee teg safar wala nga def ca la nga defutoon ci safar wala nga yëkkati sa bis sonn ca far coono bu raw la nga dajutoon 18 safar borom Tuuba ñu moom te lii nan koy nafar fàtte ko mooy waral di wut lu dul safar bu doon dañuy jaay moo nu jënd banu jar kon moo ñu moom fam ñu joxoñ moo di safar ku nekk kam yilif da koy yee ca fajar joxoñ ko tool ya suñuy tool moo di safar kun yee ca njël nga jug te daat bi denti far kon bunta daat jugal te waaj 18 safar buur yàlla jox na ma lu baaxoon fii safar kon boo ko fonkee am lu baax bi la safar jangalta cheyri fawqa xajji dafa leer yoolub jihaad xaj makka lépp a ngi safar yaa xaaidal ni duna kasbin wa safar mujjila kasbin wa silaahin fii safar lim ñu defal ca bis ba raw na fàggu teef gëne li màggar rey na lool cey ku ko yor yaa man xamaani xam muaadin wa safar waxaada li xayruhu minu safar mu cël ma cim noon yaa ma tàggaleeg naqar wamban nga yiwee jox ma fii sëhri safar bu du ko nag dem gi wolof tàbbi saqar te lii lu wer da bun goree fonku safar billaahi ñoo yay teeruwun lu dul safar moo tax ñu xam rajab wa saxbaan cay safar laylatu mawlidin nabi 18 safar moo tax ñu koy dundal di mawlud ba fajar yool ba nu dig guddig laylatul xadar reyum pitax 18 safar laa gën a xer naa far taxaw fii wax ci màggal dafa war na jëf waree màggal dañoo fegal naqar te ñaan borom Tuuba borom 18 safar kattanu jëf ba jot mbégam 18 safar te ñaanalaat bépp murid na ñëpp wér ku nekk am lu kawe njortam fii safar amin ya rabbi bi xaqi si safar tukki bu mel nii dootu am weeru safar jëwrin Ababakar tëjël ñaanal bu wér ki tax mus neexitu màggalu safar sang ba Seex Mor Sekk yal na yàgg wér jaalibetu weg màggal gi rek moo ko ñar Seex Muntaxa Basiiru yàgg lool te wér mbégum murid yi fekke junni ci safar Seex Muntaxa Basiiru yàgg lool te wér mbégum murid yi fekke junni ci safar subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin